asalaamaaleykum tëri la jàmm ci li yéene kaay yi xëy tey ñu dikk daal di leen koy jugil film journal bi laas yéene kaay ñoo ko daal di xëyee ak Walf Quotidien muy nataalu professeur Amadou Mahtar Mbow di gaynde goo xamante ni ci taarix fii ci Sénégal dootuñ ko fàtte film yéene kaay Le Quotidien moom Sénégal tey daal nay ñàkk koo xamante ne nii ab patrimoine mondial lañ ko mën a jàppe fii ci diwaanu Afrique nag moom dootu natable li nga xam ne mooy parcours am ak ay jaar-jaaram moom nag dëmb la daal di woyu ci boromam atam toll woon ci 103 ans inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ca njaal googe ak ay ñaañ la ñu daal di digg ak yéen moom Source A moo ko daal di xëy ak ay njaal yoo xamante ne nii ñoom daal nañ koy def muy homme politique yi rawatina son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax tamit to ñaanal na ki nga xam ne mooy Amadou Mahtar Mbow ba noppi teg ca di xamle ki nga xam ne moom la Sénégal ñàkk mu nekk kàngam goo xamante ne nii fii ci taarixu éducation maanaam wàllum jàng ak la ca daal di ajok lépp luy développé réew moom Amadou Mahtar Mbow dootuñu ko fàtte mukk premier ministre Ousmane Sonko mel ni ku koy wax bas waaw ca wax ja di cay indi firnde di wax ne moom Amadou Mahtar Mbow tey moom Sénégal day nay perte kàngam ak keneen ku ca mel di Aïda Mbodj njiital DER moom tamit daal na cay xëy yàbbi moom ancien président son excellence monsieur Macky Sall rendre na hommage bu baax a baax Amadou Mahtar Mbow ak ñeneen ñoo xamante ni nii ku lim mënoo ko dajale kon kay Amadou Mahtar Mbow sa ginnaaw pandang li nga bàyyee sa ginnaaw tey way gi ñaawul maa la ko wax ndax dëmb ci Sénégal ñëpp ñoo daal di jooy éducation ci boppam moo daal di senge mu ba noppi di jooy jëlee di Amadou Mahtar Mbow bil yéene kay nga ñaabar bari wàcc ci beneen ëttu yéene kaay Le Point moo daal di xëy nataalu ki nga xam ne mooy Madiambal ak moom Amadou Ba moom moo daal di wax dem ne inscrit na ki nga xam ne rek mooy Madiambal Diagne way da sam préparation élection législative 2024 ñu war ka amal ci le 17 novembre 2024 moom Madiambal mu nga ca liste bu Amadou Ba nekk ab journaliste ñu xamoon ko mu féete woon ci côté Macky Sall ba noppi yi akul dara daal nay gën yeeg Macky Sall lu yegg nu mel ni kateme moom moomee moo daal di gënati bokkaat ci langu politique urëjee foofu ca Amadou Ba yaa yawa ma xoolal ma lii rek en tout cas daal nekkul lu bees maa la ko daal di wax ku nekk mu ngi jóge sa parti ñii di jóge feneen di rejoindre wante moom nee na fekk na ki li nga xam ne mooy Amadou Ba ci boppam daal ne ko inscrit ca liste ba ñëpp gëmën ne du bokk ci liste bam dina bokk moom la révélation daal di xëyee ubbil ma quotidien moom moomee nga xam ne mooy maire bu Dakar wala maire bu Dakar di Barthélémy Dias nee na kàddoom ca kaw baatam ni potolamp dina bokk te dina riig ndënam dina bokk ci élection législative 2024 way ndaw samba élection ya dina jax-jaxi ndax fu ne ab coalition mu nga fay daal di jóge mu nekk ay révélation yoo xam ne ñoo ngi boole seeni doole di jax-jaxi ubbil ma yéene kay nga fekk fa moom moomee di Barthélémy Dias ak ay naataangoom mel ni ñoom tamitam dañoo booloo nekk opposition ku dëgër Khalifa Sall mu nga ca biir Bougane Gueye Dany Pape Djibril Fall Anta Babacar Ngom Déthié Fall ba ci moom maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ñu nga cay jax-jaxi ba noppi bëgg a mbàccum gerte ñi nga xam te ne ñoo nekk ci biir nguur ki moom lañ wax de te mooy seenu ki yéene en tout cas danañ ca xam dara le 17 novembre 2024 taal fii ci Sénégal gis nañu ay coalition yoo xamante ne nii waa baax na juñ doy na borom xel kon abonal ngir nga jot seen jotaay information fii ci Faram Facce TV bil Sénégal l'info moo daal di xëye nataalu président son excellence ak bilan koo xamante ne ñoom daal nañ koy bëgg ngir mën a liggéey li nga xam ne mooy Sénégal ñu tuddee ko stratégie nationale de développement ci atum 2025 jëm 2029 moom nguur gi daal nañ soxla lu toll ci 18,496 milliards la ilaha illallah lu ne daal lii lañ soxla ngir mën a liggéey réew mi ngi mu mën a avancer développer ci bépp fànn ci bépp bor ak bépp côté bil ma yéene kay keneen kuy dànkaafu bu noppi di bañ lañu teg ca kawam ci beneen côté mooy Abdoulaye Sylla moom homme d'affaires boobu di Abdoulaye Sylla lu yàggul da lañu daal di woon ko rek convoqué foofu ca Ndakaaru dëmb daal di nay génto nag génnal ak plainte goo xamante ne lam tay sàkku mooy lañu ko tuumal dara amul te doy wane ne dañ kaa sosal ci wàllum or nee na dara dara amu ca moom Abdoulaye Sylla moo ko daal di ak lu mënti xam daal waa baax na dinañ ca digaat de moo tax mën ne la ab na nga bës ko la certification bi xibaar ba ca Libération lañ koy daal di lire muy agression bu amoon ci
journée lëm waa foofu ci asalem fuñ mujjee ma ne la police jàppoon na te continué nañ jàpp gang ba démb daal laa lay tegal lii jàppati nañ lu toll ci ñaar ci ñoom alliance gang bi ci la bokk ba noppi am na loo xamante ne nii daal dinay feeñaat ci enquête bi maanaam ñi nga xam ne ñoo defoon agression bi ku nekk ci ñoom daal dinay am lu toll ci 600 000 francs waay ndaw sàmba duñu ko lekk te xanaa ñu lekkoo ko ca prison ba mbir maa ko yomb te bari koppar ñoom daal loolu lañ jàppoon ba noppi def ko ci journée lëm goo xamante ne nii nit ñi nelawuñ ñi ñëpp a ngi bukki seeni bët di xool ñu daal di agressé nit ka cër ci moom koppar gu tàkk gu romb ay millions ca la ñu jaare police def enquête fi mu nekk nii ñu nga ca loxoy yoon lépp police daal di say dikkaat ci enquête bi fa ñu ko toppee ca banque ba fu fa ñu ko jàppee foofu daal di jël saak ba ca xaalis ba lépp muy ci journal Libération seetet en pleine journée réew mi daal waratul ñuy agressé di jamaate waa baax na acce bu leen fàtte ngeen partager commentaire wax ñu seen xalaat naka ngeen gisee vidéo yi jaa ngeen jëf fay ndaw la ñuy doog a door kon bu leen ñu fàtte abonné partager vidéo bi like commentaire jaa ngeen jëf acce abonné leen partager